était très fort sur le domaine de la médecine. nee na benn bis dajale nit ñi ni leen sama àddina bépp dama ko bind ba samay loxo tokki ba samay bët gët daanaka gisatut lu bari coono bi feeñ na ci sama yaram bind naa lu toll ak 200 livres musuma nekk ci yëf yi nguur ak yooyu 200 livres Sëñ Tuubaa ñu ne ay tonnes 200 livres waaw Sëñ Tuubaa ñu ne ay tonnes te yow kee ñuy wax te gisuñu lépp xaaral rek ci dund ban waaw ci dund ban ci dund te kee ñuy wax gisoo ko da nga koo dégg 860 et quelque agogo millénaire da nga koo dégg ku ko dégg ko keneen ku dégg ka dégg wax ko ba mu agsi ci yow yow Sëñ Tuubaa dañ naan diw mii gis na ko am déet li mu bind ngi nii ñu di ko gis waaye dans une diversité impressionnante Sëñ Tuubaa bind na ci littérature poésie Sëñ Tuubaa bind na ci environnement Sëñ Tuubaa bind na ci histoire Sëñ Tuubaa bind na ci sociologie philosophie Sëñ Tuubaa bind na ci théologie Sëñ Tuubaa bind na ci jurisprudence Sëñ Tuubaa bind na ci droit Sëñ Tuubaa bind na ci médecine Sëñ Tuubaa bind na ci sociologie anthropologie Sëñ Tuubaa bind na ci astrologie astronomie kenn nit kañ la ko fi bind moom mi nga xam ne waxtu wu nekk dañ ko yóbbu ci ay fitna ñooñu ko doon yóbbu lan moo tax ñu yóbbu ko ci li Boubacar wax laa bëgg a ñëw parce que xam nga waxtaan quand même ci Sëñ Tuubaa warul ànd ak ay daanu ndax nag dañoo war a jàng ci moom ndax moom sëñ bi vraiment wootewul pour ñu wax ko yaay kan musu koo bëgg am déet waaw bañ ko waxee ne ko yow def nañ ay enquête depuis 1883 ak 88 Leclerc def rapport yi ak Merlin ñu wax ne ko yow yaa ngi doon fomenter ay guerre mu ne inni wa ma qaalakum ñoom la ñu wax ci philosophie laa la wax wa ma qaalakum la ñu wax ne inni ujahidu ne damay jihaad d'accord naa saadixun dëgg la déglul de mais nag lan mooy jihaad ci man inni ujahidu bil ulumi wa bituqa man sama jihaad ci xam-xam la ak ragal yàlla kon xam nga kon justifié na li nga wax nii xam-xam ak ragal yàlla mu ne alors ci réponse kii laa jëm pardon laa jëm alors ñu ne ko léegi malgré loolu li nga wax dalul suñu xel donc soxla nañ la Ndar dañ la bëgg waxtaan ak yow mu ñëw Ndar ma ramassé conseil privé gouverneur général ñu dajaloo ne décider nañ waxuñu dañ lay àtte dañ ne ko après avoir entendu la lecture des rapports de Merlin et Leclerc d'accord décider nañ ne yow dañu lay yóbbu Gabon yaa ngi dégg ñu yóbbu ko Gabon nee na yàlla sunu borom moo ko ni ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bii ngay liggéeykat liggéeyu lii tax nit ñi am jàmm la mu ne man sasoo naa ko xam nga sasoo mooy détermination yenoo naa alors ñu yóbbu ko di ko tooñ muy bind di ko teg fitna muy recherche tàqale ko ak njabootam mu muñ rafetal ko sans livre sans internet sacrifier lépp mu rafetal am yegg na sax ci wax ci benn xasida gu ñuy wax ala inna ni arjo allahumma inna aadaa'i wa aadaa'ika xawni fil bahri kamaal xaw xalilaka fi naari yow yàlla sunu borom sa noon yii tey sama noon xam nga mooy lan philosophiquement parlant mooy man amuma noon képp ko loo noonu rek sama noon yaa ngi dégg alxawni fil bahri tëmbal nañ ma ci géej gi kama alxaw xalilaka fi naari naka ñu sànne woon sa xarit ba Ibrahima ci sawara sa waxaatabtoo biyaa naari kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima yonent yàlla Ibrahima ne yàlla suñu borom fexeel ba sawara si na ànd ak dal ak tey bu mu lor sëñ Tuubaa ñaanul instant boobu ñaanul ndimbal mais daf ne yàlla suñu dama lay gën a sant man ci li ñu ma def reconnaissance sant yàlla pourquoi parce que yàlla dafa ne la in shakartum la azidannakum bu ngeen sante ma dolli donc pardon bi fa laa jëm si kañ ngay egsi falaa jëm si non c'est très important li ma la parce que pardon en tant que acte
bokkut ak pardon en tant que valeur. mais te man nee naa la philosophie des valeurs laa lay wax. doguma xam nga ne pardon en tant que acte. bokkul ak pardon en tant que valeur. mais acte bi valeur moo ko sous-tendre. waaw ci moom moo war a mën a tax nga war a mën a jëfee mooy ni tax nag muy doon tubaab bi jàpp la noot la lu nekk mu xañ la ko moo tax ma tënk rek pour ba ñu def la ma ne ko Boubacar njëggale weesuwul la ko tubaab bi def yëpp ñëpp xam jaar-jaar ba yëpp mu ne ko non seulement